yoon rek yoon def liggéeyam quoi waaw. alors Sara sama tëdd sa fa nga xamante ni moom moo di këru dëgg ga waaye ci biir loolu dañu gis ñenn ci Sénégal yi di jël ay kàddu yoo xamante ni tegginewul la di ko teg ci deram maanaam di ko tuumaal yoo xamante ni fii duñu jaar sax si tur bi bi nga yëgee loolu naka la def. waaw Sénégal nag moo demee noonu nag man miy toog sax am na ñoo xam ne ñu ngi wax si man mënut a ñàkk waaw képp kuy dund si kaw suuf par force ñuy wax si yow ñu dañuy wax lu baax ñii di wax leneen ak leneen ak leneen mënut a ñàkk mais yow xamal li nga bëgg rek xam li nga doon bañ waaw nekk sa liggéey daal waaw mais Sénégal moom kenn mënu leen teree wax moom wax dëgg fa yàlla na leen bàyyi ñuy wax rek. alors yow bi nga xamante ni xam nga ko muy sa mag ban genre nit la woon parce que tuuma yi bu ñu koy teg ci kawam dafay baax yéen ñi nga xamante ni malgré que dem na ngeen démentir wala sax ngeen teggi tuuma. waaw Aziz man gaa ñoo bokk ndey ak baay mais des fois li ñuy gisee bëriwul li ñuy déggante bëriwul parce que maam bokkuñu heure waaw bokkuñu heure maam moom ba ñuy mujjee bokk benn kër dëkk benn kër yeewoo benn kër suma juum ay 2010 lay doon 2012 lañ bokk gëj a dëkk benn kër parce que moom dafa teel a génn moom daa génn moom it yàggul ma génn ma nit loose ci comprendre waaw moo tax lu bëri maam pour ñu toog waxtaan ko pour ñuy déggante téléphone wala pour ñuy fekkante du yomb quoi des fois dañuy fekkante gaale toog mbalagante wala moom am lu mu soxla mu woo mu téléphone lii laa bëgg nga doxal ma ko mun a ok am benn problème man tamit aussi noonu mais mën nañ déggante téléphone mën nañ toogaat ay 3 mois 2 mois duñ déggante téléphone moo tax lu bëri maam moom pour ñu partager ko du yomb koo xam rek moom lépp si guddi gi lay liggéey te man bëccëg bi lay liggéey te man su ma julee gerte damay tëdd quoi moo tax maam pour ñuy gisee des fois sax ma tëdd nelaw dégg muy wax ma xam ni moom la mais du ma mën a jóg parce que ma ay 5 heures mooy yooyu laay jóg moo tax looloo tax quoi. alors ñu gis benn acharnement bu xaw a doy waar sénégalais yi ñenn sax am ko ci ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye di ko saaga di ko taf di ko wax du n'importe quoi est-ce que li nga xamante ni moom nga gis noonu d'accord nga ci wala. non man moom d'accord aussi quoi waaw moom Sénégal nag noonu la quoi mënut a ñàkk nag mënut a ñàkk parce que Nabou Leye avant ñu kaa téye sax avant moom wuyu joon sax déggante nañ téléphone muy waxtaan ak man téléphone nii ba problème amee nii muy jooy mu ngi nag bul jooy li nga dégg noonu gars yi ñi di la ko tuumaal am na ñu la jiitu sa aar bi fu dégg li gën a pire la nga dégg yaa defoo njatul jooy bàyyi yoon def liggéeyam te nga mën rek te góorgóorlu du ñëw rek xamal nañ xam ni noonu la quoi waaw mënul laa gëm waxtaan ak moom lu yàgg xaw kaa dalal quoi gaa am naa lu ma métti trop ñu ngi ko siy tudd nag mais man moom tëgg fa yàlla moom damay bàyyi yoon def liggéeyam lu yoon wax rek noonu la quoi. alors problème mu natt bi nga xamante ni dégg nañu ko muy 1 million ak or ak li nga xamante ni moom moo di sëba ñu dégg ni ko sax tegge woon na moom Aziz waaye Nabou Leye jox ko xaalisam am na ñu jàpp ne sax loolu moo nekk problème cause li nga xamante ni moom moo di dee bi noo ko gisee. non problème mu xaalis man après décès bi laa gis soo ko yëg mooy lu mu la wax sànq rek ñoom la quoi man Nabou Leye bu mu ngay mujjee gis yàgg na ma am aw ma contact am sama yaay sax moo tax ma am contact am parce que appartement Aziz bu mu fay mujjee dem te moo woon Nabou Leye tegtal ma fi appartement bu nekk si laa jël sama téléphone yaay jël fa numéro Nabou Leye moo ma xam loo fi Aziz dëkk man musuma xam fi Aziz dëkk musuma dem appartement Aziz c'est la première fois problème bii moo tax ma fay dem te Nabou Leye moo tax ma xawoon teg ma xam foofu noonu comme ça ñoom ñaar seen problème mu xaalis ak problème mu sëba yi ma wax dëgg fa yàlla man xaw ma si dara musuma see waxtaan ak kenn te musuma kaa dégg après décès bi laa koy soog a dégg kon man su ma siy wax dama si wax loo xam ne tamit du ma dégg quoi ak lu ma xam mais wax dëgg fa yàlla xaw ma si dara après laa si soog a dégg quoi. bu ñu sukkandikoo ci ñaari information yi xam ne dégg nañ ko ci sërëm bi il fallait que ni moom moo dajj bunt bi yóbbantewul waa police pour ñu ñëw dajj nan nga gisee wax boobu tamit. waaw xam nga tamit waaw ñaari version yi yaa ngi koy soog a expliquer nii sax sama sëriñ tamit xëy na moom tamit lu mu gis la lu mu xam la loolu moom la mais man boo ma demee foofu Nabou Leye laa fekk ak beneen waay yàggul sama mag bi ñëw te sama mag bi moom fa jiitu te boo ma njëkk a dugg si biir appartement bi après dañoo tëjaat appartement bi man si laa ñëwaat fas war appartement bi dugg teel na kii caméra yi dafa feebar dama toog mu xamante dina ko si digg comprendre si laay soog comprendre quoi waaw. kon moom
daal police indiwul dajjikatam mais da nga fekk Nabou Leye indi dajjikat. non man xaw ma Nabou Leye moo daj man ba ma ñëwee laaj naa ko kan moo fa ne mu ne ma sama mag bi ñëw na yónni bu dugg ba yuuxu xëy na ñoom ñaar tamit ñoo fa newoon mais bu mu ñëwaatee man fekk naa appartement bu tëjuwaat mais tëj bi demeewul noonu sama mag bi si la jëlaat te naaj ci pince ma si laa puusaat appartement bu dugg mais xëy na ñoom it ñoo ma jiitu foofu xool lañ xaw a ragal man si laa ñëw foo sawaat appartement bu dugg. alors li nga xamante ni moom moo di moom dogal bi wàcc mooy que placé nañ leen sous mandat de dépôt ñu bëri ci Sénégal yi nag dañu bëgg ne dañu ko jàpp sax di ko wax que dañu leen war a tëj perpète bu fekkee jot ñoo def wala sax ñu rey leen comme ni ñu rey Aziz yow mi nga xamante ni en tant que proche ci famille bi naka nga ko bëggee yow. ah man moo dëgg fi yàlla boobu rey mu bëri na quoi xam nga rey yu bëri na te nit tamit nit dañ rey nit 1 an 10 ans 5 ans wala 7 ans nga gisaat ko muy nekkaat si mbedd bi léegi ku dee moom anam perte na te Aziz tamit daa bëri woon ñu boot woon si kiiwam quoi ci ginnaawam quoi am na boo yu bëri feeñ ci télé bi si loxoy Aziz lañu jaar léegi Aziz new fi après boo yooyu noonu yenn contact yi est-ce que dañ ko gaaw a amaat si artiste yi man loolay sama problème quoi gaa sama mag dem na nañ ko ñaanal yàlla suuf sedd si kawam yàlla fay ko xolam quoi mais ñi si ginnaaw man loo gën a doonaat sama problème ñooñu yenn contact yi doon am yu bëri marché yu bëri doon am ba si Nabou Leye ba marché yu bëri mu doon am su loxo Aziz lay jaar parce que Aziz moo si jiitu Aziz contact yi mu am ñoom amuñu ko Aziz moom la neex mu toog Sénégal ba léegi su ko neexoon dem na tukki bi yàgg toog Europe parce que ñàkk ko te mën na ko te am na connaissance bi moom la neex fa bëggoon aar. ci biir ginnaaw li ñu nekk ci ginnaawam googu noonu dañu gis ki nga xamante ni moom la àndal dese bi maanaam ñu reyandoole dafa àndoon ak moom est-ce que bi nga xamante ni génn àdduna ba léegi gis ngeen famille wala sax ngeen déggante ak ñoom wala ngeen am ak ñoom yenn contact. non man ay famille waale man gisuguma leen parce que man Aziz bañ ko saraxalee samedi si nañ ko saraxal noonu samedi lañ ko saraxal dimanche bi laa reprendre commencé liggéey dimanche ba léegi tey laay soog a toog te tey sama moo liggéey mais juróom ñetti fan yi moo tax ma toogaat quoi parce que dama liggéey jàmbur te fu muy liggéey itam daa am ñeneen ñi nekkaat seen ginnaaw moo tax mënu ma woon toog quoi mais xëy na famille waale ñëw nañ sama ginnaaw xëy na tamit mën nañ bañ a ñëw quoi waaw li boobu de toog mu si gaale bi quoi wax di samedi ba léegi toog maa ngi soog a toog tey si gaale bi. d'accord ok am na benn question ndax keroog yow bi nga fa nekkee maa ngi gis bi ngay jooy Nabou Leye moo la doon defal ndax tey loolu noonu sa xel mës na xalaat que ni par rapport ak li nit ñi di wax ni actuellement ni am na. waaw mooy lu mu wax soxna si sànq rek parce que Nabou Leye suñu Nabou Leye la Nabou Leye mooy Aziz mooy Nabou Leye xëy na ñaakul tamit xëy na quoi xëy na ñaakul am benn contact bu nekk seen diggante wala kenn comprendre daal kenn xamul daal waaw kenn xamul quoi nañ ñaan yàlla daal lu am na nañ ñaan yàlla rek ku def lii yàlla leeral ko yoon tamit def ko daan bu metti parce que Aziz dem na si demin bu ñaaw quoi ñëppay dem mais demin ba quoi man sama xalaatee comme loola sànq rek damay xalaat ba sonn war na yàlla damay xalaat na lañ ko mën a rayee quoi ba léegi man nii mënu ma la Aziz ni lañ ko rayee dégg rek ay jam nañ ko ak ay kii dañ ko ak initiative bi nga xam ne tamit Adamo moom la def démb ni dafay jël initiative kettal bi nga xam ne moo di maire bi te du ko bàyyi benn yoon nan nga gisee loolu nga xam ne def na ko. loolu de dem avant may tëdd noonu laa koy soog a yegg sax si guddi gi noonu mais Adamo tamit defee loolu tamit moom it xam nga rek moom it day sot soo xool Adamo tout le temps day sot ñëpp si reyin bi la ñuy ñaaw su gisee Adamo def loolu rek reyin bi moo ñaaw waaw ak defin bi moo ñaaw mais man ku def man xaw ma mais gëm naa suñu homme de tenue bu baax parce que ñoom bu ñu fay ñëw appartement lépp fa la ma fekk waaw amoon naa lu ma metti mais après tamit am ne garaawul quoi delloo lépp su loxoy yàlla mais gëm naa ne yoon dina def liggéeyam parce que police ba mu fay ñëw fa la ma fekk police scientifique ba mu ñëw fa la ma fekk te gëm naa leen bu baax te xam naa ne tamit dossier bi dañ ko matal bu mat sëkk. Malick da ngay dëggal ne bi ngay jooy bi mbir mi amee amoon na ku lay doon téye di la jàpp kooku dafa bokkoon ci biir mi. boobu bañ koy denc fii non kooku suñu benn mag la suñu mbokk séeréer la quoi ku baax la waaw am kooku wax dëgg fa yàlla bokk si quoi kooku benn tool la. ñi ñu jox ne ñoo def ñaawteef bi am nga ñoo ci xam ne dëkk ci biir. non xamaguma si kenn nag xamaguma si kenn
dégg naa gars yi di wax quoi mais xamaguma si kenn. waaw sëriñ man la maasel ñoo defandoo lépp mais comme da nga see boole dañ déglu rek parce que sëriñ jour dëj bi ñun ñoo añandoo ceeb Aziz jour dëj bi bi toog añ yi ñëw a togg maa ngi sëriñ ñoo añandoo moom mënuma lekk mi wax di kaas naa ñi ay dëmb lañ yooyu noonu après à la fin tamit ba mu déggaatee tamit ñu ne sëriñ saa da nga see boole tamit après daf ma tuuse mais comme yoon la rek dañ bàyyi yoon def liggéeyam quoi waaw mais sëriñ moom wax dëgg fi yàlla moom it borom baax la amul benn problème wax dëgg fi yàlla amul benn problème maa ngi moom ñoo defandoo lépp di sigg sa xool na war na yàlla di sigg sa xool amul benn problème mais comme yoon nañ si rek nañ bàyyi yoon def liggéeyam rek